na xam ne bis bi moo ko jaral ndax ndam li ndamul sëñ Tuubaa la woon loo xam ne li dafa bëgg ñëpp bokk ci nu ànd lootaabe ko li ñuy wax organiser ko ñi nga xam ne yor nañu oto nu waajal ko ñi ko yorul waaj seen paas ñi yori kër waajal ko ñi fa yoruli kër waaj ngir nu jàppalee borom kër ya fa ne bu ko defee nu ànd ko waaye nag yàlla dafa dogal ni ren nanu ko waxe woon gaaw bii wees dafa tombe wala dafa yemmoo ak ñu am ndog mu tudd am mbas muy corona covid 19 boobu Sëriñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér réglé na problème bi réglé na ko ndax woote nag màggal mënta ñàkk ci ab murit waaye ne wone na itam nu nuy màggal see ndax moom moo ci jiitu takk na masque ñaan soreyoo digle ni nanu topp loolu ndigal la digle ni nanu topp ñi nga xam ne ñoo ci am xam-xam muy ñii ñu topp leen ndigal la ci nun murit léegi ni ñuy def mooy dañuy wéye ndigal wala dañuy bàyyi ndigal boole ko nag ak nañ daan def démb ak barki démb waxoon na ni buñ fi ñëwaatee dañuy waxtaan ci oto yi dem paas yi yokk paas ak wàññi paas waaye bu ñu demee nanu fay tooge ndax nun dañuy dendante wala dañuy dandante ndax nun bu ñu demee dañuy takk masque wala duñu takk masque waaye bu ñu demee ba war a siyaare naka la ñuy siyaare rang ba nu koy defee loolu yëpp war nañ cee waxtaan balaa ñuy dem lañ koy waxe ndax dem ba àgg Touba duñ xam nu ñuy taxawee dafa wóorul bu ñu demee ba Touba war nañoo organiser wu ba xam ni tey ren jii kat sunu màggaluk ren nun muri yëpp nii lañ ko mën a defee ndax dafa mel ni mbirum 18 safar yi daan def ci mbedd mi réglé na ndax nit ñi yàlla dogal na ni jaar nañu ci aw yoon nin ko daan ragale ci bis bi nga xam ne moom mooy gaaw bi wees daa mel ni amul ni mu demee mooy nit ñi kenn ku ci nekk léegi xam nga fi nga xam ni foofa la sa responsabilité yem foofu rek nga ko jëlee ñàkkul ni nit ñaa ngi safar ndax man gis naa ñuy safar waaye safar 18 safar bu rafet la ñuy def ci seen biir kër lañ ko def nekk fa organiser ko nan ko war a organiser nekkunu ci mbedd mi yuuxuwunu defunu nen waaye dana koo dugal ci màggal gi nga xam ne bàyyiwun ko kat dañ koo ajandi ndax nangam waaye nii lañ ko yombale ngir la nga xam ni moom lañ ciy ragal duñu ko am kon ba léegi noo ngi ci wane aw yoonu àgg ci bisub 18 safar ba nii rek la ko sëñ bi bëgge woon jàpp naa ni nii la ko sëñ bi bëgge woon maa ngi jéggalu ci wax ji jàpp naa ni nii rek la ko sëñ bi bëgge woon nun ci sunu bopp ñu jéem a organiser wu ba lépp li sëñ bi bëgg ci nun nu am ko mooy nekk aw nit wu nite woo xam ne wii duñu jéggi ay sart dañuy nekk ci biir sart yi ba pare ba noppi li ñu bëggoon lépp nu am ko ci am ci yàlla waaye segam noo ngi ko ci wut waaye am ci àdduna ndax moytu nii nga xam ne noonu la ñu war a moytoo àdduna ndax bu nu fàtte ni dañoo digaloon nii nanu taxawaay bopp dañuy mel ni kuy bëgg a dee suba waaye taxawaay bu mel ni ku fi musta jóge ku fi dul jóge mukk foofu lay daanele sama kàddu te wax ni yomb nañ ci nun ñëpp bàyyi baarakallah jërëjëf no comment noonu rek laa ci wax yàlla seere na ne bu wax ci yemoon fii sax ñu bi antenne bi sax kenn ku ci nekk mboolem ñi ni bàyyi xel ci réew mi ak bitim réew ak ñi nga xam ne dañuy ànd ak ñun ci YouTube bi àddina wërngal këpp fu fi waaye mën a nekk di déglu waaye di seetaan kenn ku ne am na fu mu teg tànkam foo xam ne mën naa dolli ñu waaye dolli boppam waaye dolli képp ku ñuy bàyyi xel wax jàngoog li nga wax ki mëni ci yokk dara boo gisee ku baax ki safar yi ni mu doon demee ñu def ci ak mu gën a nëtëx su fekkoon ne sëñ bi nee na safar leen wala mu bañ a wax dara ci safar leen nam daan demee nga xam ne doon na baax loolu waaye dafa daan ëpp ci mbas mi
kon dana am ñoo xam ne dañuy xoole beneen bët te ñu bëgg lépp lu taalibe di def mu war a murite moo tax gis nga ni ko Sëriñ Tuubaa waxe noonu la ko doo ngay déggi gis naa ñuy safar tey jii gis naa ñoo xam ne ña ngay safar waaye cëy nañuy safare ak a rafet baariwuñu mbedd mi nekku ni di coow ca béréb ya ñu nekk waaye ña nga jël seeni xéewal ña koy toppatoo sax mën ngaa ñëw bay dem te doo xam ne sax fii ñi ngi fiy toppatoo ay xéewal ñu ne bu neexee yàlla bu demee ba yemb du ñàkk ñu ci bare dañ leen bett fa ñu nekk wax leen kuy sëñ Tuubaa waaw ndax dañ ne luy ñor xeeñ luy ñor neex bu baxee xeeñ loolu la ko doo ngay duggee ñëpp wuyu woote bi ndax keroog wax nañ ko fii ñi ngi niy tëg bët am na ñoo xam ne fi ne ñi ngi jël seen bët dinu ko teg waaye am na ñoo xam ne fi mu ne ñi ngi ñuy déglu mbas mu bon mii fi nekk te yàlla na ko fi yàlla dindi ba bon wanee ginnaaw màggal gi ñëpp ñu ne ndekke moom ba fajar gay di jot rek ndekke moo yóbbaale mbas ma ndax fi ne buñ ko defee wala ilaasu billah ba muy wee leneen am na ñoo xam ne dañ ne nu muy def ak waaye yàlla nunu yàlla musal ci nu ñuy def ak ñii du dëgg kon nag kenn ku nekk jatu def la la war te mooy def ndénkaane yi te mooy def digle yi masque yii noonu ragaloonu tawat ji dañuy moytu ndax ragal yàlla rek lañ ko war a def wala déet dégg nga sëriñ bi nañu yor mbiram saayir mi kon nun dañuy jiital baatin bi te mooy dañuy déglu jiital sunu mag ñu baax ñi ak seen ñaan yu baax yi teg ci sunu njaboot gii nga xam ne dañoo jàngi woon nit waaw am na ñoo xëye dañuy jàngi nit am na ñoo xëye jàng nañ sax mala ba nga xam ne néew na ñuy faj nit ci garab te seetuñu ko ci mala ba gis baax na wala bon na yaakaar naa ne duñ jóg rek jël garab jox ko nit te jaaruñu ko ci mala ba gis na mu baaxee ci moom ak na muy baaxee ci moom ak yan jeexital lay def loolu lu ñu nangu la maam Cheikh Lo ñëw wax nañ ne ba yonent bi jógee Màkka di gàddaay di dem Midina ñam doon àndal dégg naa docteur bokkoon na ca wala nangoon na mbiram docteur barke booba moo leen topp bu fii ñu nekk kon la ñu wax ne nañ ko def ci moytandiku defe naa def nga lu am solo la lu jaadu la te mooy nu takk masque yii ndigal la lool ci saayir si kon comme dañ ne daale ci ginaar ba ci gëléem ñu ne kon nañ dugal masque yi ci biir diggante ginaar ak gëléem lu ci baax la su defee loolu ñu boole ci daandante gi lépp day daal di tënkuwaat ci ndigal su ko dee dox ci béréb ya nga xam ne béréb bu ci nekk amul benn bu ñu war a dem ñaan fa ak bu ñu waruta dem ñaan fa ak béréb bu ñu warta siyaare ak bu ñu war a siyaare waaye kon ñu def ko ci doxinu jaan rek egsi te kenn du xam ne agsi nga waaye génn te kenn du xam ne dem nga niñ doon def lenn dongo yi mel ni man xër bam lool di daw ak cëpp ak daw di laali miir ak yooyu yëpp ñu xam ne loolu musu cee bokk dañ ko ci daan boole te musu cee bokk moo tax ma ne virus bii am na loo xam ne buñ ci tegee sunu loxo mën nañ cee jànge silwiise mën nañ cee gën a jànge nite mën nañ cee jànge moytonte bu baax xool li ñuy def ndax li am na njariñ wala li amul njariñ mën nañ koo jànge ci ren ndax lépp lu ci mat a def nee nañ ko def li ci matul a def loola la ñu bàyyi kon lépp lu ñu dégg ñu digle ko loolaa mat a def lu ñu tudd rek loola matul a def kon loolu ñu bàyyi xel ci loolu jànge ci itam bu baax ne ndekke moos kilifteef mënta ñàkk ci dara lu kenn yilifut day mel rek jur gu rëcc jur nag bu ñu rëccee yàlla bu mu xiinu ngëleen nag su yëngu amee rek kenn ku ne fël xoo day am kenn ku nekk daw taañaañal bari na tool yi mën nga caa jaar bu ñu ruut toole lekk ko it joggi ci biir yàq gàncax ga bu dee dugub bu dee gerte lu mën a doon bu dee ñebe ju law bu dee xaal ju law lu nekk jur bu dawee ci biir mën na ko yàq loolu waxi wolof la kon nu xam ne Sëriñ Tuubaa mooy sunu lépp lu mu wax loolu la nu war a def lépp lu mu tere dañ ko war a àndandoo bàyyi ko ci ñun ak sunu bopp ak mboolem ku ñu déglu ñu moytu sëñ bi ak wóorut sëñ bi ak baaxut ci nun sëñ bi wax lii nga wax lee baaxut ci nun sëñ bi na ne def lii nga bëgg a def leneen baaxut ci nun boo ko bëggee du sotti doo ci jëlee ndam te ndax am na yoo xam ne bu ñu la seetaanee nit def ko day mel ni yaari njiit dafee ne ñaari kilifa dafee ne am na ñoo xam ne boo jógee bëgg a taxaw ni lii danaa def dafay mel ni yow ndax dangaa war a def ndax dangaa roy lii ci kenn ku ko daa def xam nga def loo xam ne kenn daawu ko def nga jóg yow ne danga ko bëgg a def xam nga loolu du mën a am te yow sa bopp boo wéetee ci sa biir nekk fay say làmp ne tekk xool da nga xam ne lii
royewoo ko fenn lu may koomam àddina mu bon mii nga xam ne kenn du dee ñu boole la ak moom nee naa dox bi nga xam ne bii maa ngi jiglu baatam dox bi nga xam ne day saaga nit ñi day ci mbedd yi ñu koy jox añ muy lekk ba dee suñ ko sàngee teg ko fii ki yor milliards yu bari yi ñooyam donc juróom-ñaari beete kenn du ko yokk kenn du ko wàññi xanaa ca jëmu ja waaw ndax wax nañ ne keroog ba bàyyi njuga kebe yàlla dogalee la ko soob ca moom wax nañ ko wax ju siiw la ba sëñ Abdou Khari ñëwee fekk ñu tëral bàyyi njuga tëral ñeneen dégg naa ba am ak seet ne ana ko ciy njuga xam nga nit ku ñu mel ñee bërit di am lañu ki daan maa nga nee mu ne dama leen doon jàngal àddina kon jikko ju rafet dégg ndigal xel mu sell ndeke mooy tax looy dugg nga mën caa jëriñu waaye nga mën caa jëriñe kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam ne am na ñoo xam ne ëpp naa def te mooy jéem a jëf loo xam ne bii du ndigal jàpp mu ne day la ca bàyyi kon sunu mbokki taalibe yi nañ xam fi ñuy teg sunu tànk ndax fi laa lay wàccee kàddu gi sunu sëriñ bu baax bii muy Seexul Xadim fi la fekkoon alxuraan dafa fekk ñu doon ko jàng di ko jàngale ñu di ko mokkal ba di ko war a di tari waaye nuñ ko daan taree booba wax ni ñi mag ñi ko fekke wala ñi nga xam ne seeni way jur fekke woon nañ ko wax nañ ne jamono jooju ndimoon la mu dajee loon boo séenaa ñu ko mokkal bay wër réew mi di ko tari di topp ay dëkk nañ ko daan sol col ga nga xam ne boo leen séenee dañ daa wax ñeekat ay kaang lañu ñeekat ñu mokkal alxuraan lañu bu ñëwee ca dëkk ba dem ca kafa kaang dal ak moom mu toggaleen ab laax ak jamono jooju lu mu dajeeloon waaye nañ ko daan taree di ca boole alxuraan ji ak seeni baat ak lañ ca daan boole ak di ca boole sax ay dënd daa dañ ko wax bàyyi sa mbay yaakaar naa wax ji mu ngi fii ci machine bi bam naan rëppeelu nga bàyyil bindi geesu mbaa nga dëkkee nafar booba yooyu yëpp sëriñ bi daal di ñëw nag ne tool bii kat ñax mi dafee nekk gàncax gi nekk fi te kenn ku nekk xam ne tool bu àndeekam ñax boo dinul ñax ma gàncax ga dana gooy bu dee gerte dana xoyi heure foo ga ca war du ko def su dee dugub itam dana xoyi du ñuul ba mën a def gu woo xam ne bi dana bari pepp waaye mbool wa dana mën a rëy bu ñu jóbee ni wax dara moo taxoon mu daal ñëw nag ne muridullaahi ñu ne du fi amee waaw jamono booba ñu bari jàpp ne ndax booba at yi bariwut ci saayir noo ngi jéggulu at ya néew lool mu fekk fi ñoo xam ne ci wàllu at dañ ko mag fuuf mu fekk ñu nekk ca loola mu ne yonent bii nii la ñuy nekkee ak moom alxuraan ji nii lañ ko war a jànge borom bu tedd bii nii lañ ko war a jaamoo lii de danaa ko soppi ndax tool bi warta am ñax nanaa bay dindi ñax mi waaye bàyyi ci gàncax gi defe naa ne bu ñu ko tënkee ci wolof lii rek moo doon sabab bi ñu ne du fi amee ñenn ñi jóg sëñ Moustapha Sylla ñoo ngi koy nuyu bu baax borom kàggu dégg naa keroog mu di ko wax ak yëpp nga xam ne duñ ci sori lool sax mu mel ni dañuy indiwaat xuloo ndax gannaaw moom bëree na daan na rek nu daal di bàyyi noonu. ndax bari na tey ñu ko doon sonal lool tey ñi leen wuutu ñu baree bari tey ñu ngi leen di jox ay addiya ñu jàpp na daal njëriñ borom njëriñ la loo xam ne àndul ak lor mooy Serigne Touba kon nag bu jógee dem. gaaw ba dil si at am juróom-ñaari at ak juróom-yenti weer ñëw dem gànnaar ñëwaat njaareem am fi fukki at ak juróom ba yàlla dogal la ko soob borom portele bu baax bi ànd ak ñoom war a àndal ba ñu yóbbu ko ci biram boobee mu gënoon a bëgg di Touba te at yu néew la fa dëkk kon bu ñu jigee bay wut benn bis dem mu ne lii nag na ma at saa bu ñëwatee nañ ma ci santale yàlla ndax sant gi ma sant sama borom gërëm ko ci tranga ji mu ma defal lottu naa ci sant ko defe naa lu may lii sëñ Touba mos ci si boru kenn koo xam ne ba muy dem ni wut kenn kaay gunge ma bi mu ñibbisee bàkkuwut dafa sant gërëm yàlla njukkal yonante bi daan ne ñi nga xam ne ñoo ma doon jéem a teg yii ci saayir te sama borom aar ma yiir ma ci barke yonante bi ba ma dellu sihaat man jéggal naa leen kon nag bis bii bu ñëwatee kuy sama soppe wala nga bokk ak man ci lii ma bëgg nan ma àndandoo santale ma ci yàlla bañ koy door lu ndaw la woon defe naa tuuti woon na di naka mook tey kon loolu la ñu war a jàngi xam ne lu baax lu mu néew lu mu tuuti ne ca rek ci ànd ak pas-pas dox te bañ a geesu waaye mbir lu mu rëy te tegut ci ndigal tegut fu mu war a nekk fee lañ ko doon defee doo nga moo ciy mujj yaakaar naa yéen ñi di ay kajoor doonte xam naa fa tuuti soo demee ci béréb yéen doon tuuree dereti gor yi nga xool ca kàdd yaag sump yaag séng ya jarul laajte garab ya rek moo lay wax ni fii day toroxal dañ fi asgor ba tey wala déet waaye fa nga xam ne fa lañ doon waxee lu baax di fa seere ñi ne seere su baax it boo demee siin dem naa ba ca barabab maam buur sin kumandoo fen ba ma jubee guy ya laajuma ko kenn guy ya rek moo amoon ne fee la maam buur sin kumandoo fen nekk te ba mu ànd ak sëñ Tuubaa boo nekk gut ci diine
kon ñu xam ne am na lu kenn amut ku amul lu kenn amut nag da ngaa war a fexe ba doon taalibe boo xam ne kenn amula ku dul moom te Alaaji Baara daana wax ne lépp taalibe yi kon nag taalibe daa war a xam nu mu war a doone taalibe bul yor ji koy xobu garab yu wow rek fu ngelaw fekk la fa rek jiital la ngay mëlañ ñuy dem bu boobaa doo jëriñu waaye doo jëriñ kenn loolu nan ko moytu ci màggal Sëriñ Tuubaa gii def ko ci daal ak teey jël ay masque wee ndigal mo soreete te respecté mesures barrières yi moytu joxante gu loxo góob gi sax daanaka du ko jar soo demee ci sa kërëb sëriñ fekk mu toog di la xool bët ya yërmande yam lay xool nga xool ko sa bëti yërmande yow itam loolee rek mën na laa jëriñ defe naa ku baax mas naa wax ne sëriñ bi daan na toog ba yàgg mu wax sëñ Massamba ñu ndax bëgg ngeen ma wala am nañu ma ko waxoon daal lu leer wér la ñu ne waaw mu ne ban bëgguma leen man yàlla rek laa bëgg yonent bi bëgg gi ñu koy bëgg moo nuy jëriñ waaye ma bëgg gi ni bëgg noonu duñu jëriñ dara sëriñ Touba moomee doon daaw nag mooy ren sëñ Touba fi ne ba fi mu ne foo fekk njaboot ak Serigne Touba ak koo xam ne toppoon na Serigne Touba maamam ba nekk tey koo ci gis na nga jàpp rek mooy borom Touba. nu moytu faaw ma jox sëñ bi loxo ku waaj du ko def faaw ma siyaare ku waaj du ko def sëñ bi nee na lii de dañ koy jéggi li sëñ bi wax duñ ko def di dafa war a yëf ay kii di buux nit ñee ka bamax nit ñeeg yooyu yëpp warul benn taalibe bu ko kenn def. takk der waru koo def ñi nga xam ne ñoom la sëñ ba jël yëfe teg ko ci seen i yoxo yaakaar naa ku topp ci ñoom ci seen i yëf dañ def màggal koo xam ne buñ ko wanee ginnaaw ñëpp kat dañu ne ndeke mu yëf yi mu ndekeren la ndekeren la ma sa màggal kat te loolu kat defe naa farata la ci képp ko xam ne da ngaa jóge fii jëm Touba moo xam góor nga moo xam jigéen nga ak fu waay mën a jógee rek ñu bàyyi ci xel def màggal koo xam ne guna tax la wax dëgg yàlla bàyyi soman jërëjëf wax ma def màggal goo xam ne gi guna tax la te ngaa ubbi waxtaan ak mbokk yi waaw xanaa kon woo ci Baye Lusaan Ngër Sarr ak oustaz Ayoba Lo am na lu mu ci war a dolli bu baax noo ngi koy nuyu ak sama yaay ji Oumy Dia ak soxna Ndey Lo mi ngi lay nuyu doomam ak Baye Ousmane ak waa kër gi yëpp ak ñoom Xaadim ñoom maam Jaara ñoom ak di nuyu bu baax a baax Baye Balla Dieng ak Baye Maam Diop di nuyu Baye Mbaye Guèye bu baax a baax ak Baye ma dama ñang ñoom ak Baye Jamba ak mboolem waa Touba yëpp rek bàyyiwuñu kenn ñoom Baye Baara Ndiaye di nuyu waa Ndakaaru yëpp sëñ Assane Soog soxnaam waaye sëriñ Paate Jaw ak soxnaam ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak sëñ Sidi Seck mi ngi lay nuyu sëñ Góora Mbay sëriñ Alla Jong ñoom ak mboolem waa asalem yëpp rek borom café gi sëñ Abdoulaye Yadd sëñ Baye Mbay seen taximaanu Baye Fallou Ndiaye mooy mi ngi yónnee ci yow nuyoo sànq bi may agsi rek lay yëglu ne ñu ngi nii bàyyi xel kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu mboolem waa santé yëpp rek dafa mel ni sax am na 88 la 628 06 18 mbokk mi bismillah asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah kooku. Samba Niang Artillerie Louga. Samba Niang Massamba. waaw. sëñ Massamba Niang. man nag amoon naa sama baay Massamba Niang ca Louga Kër Sidi. Kër Sidi. waaw Kër Sidi loo bokk ak moom. ci kër Thierno Diop. ñi moom ab rab la rek dëkk Louga. Salim Cheikh Mañang. ndeysaan cey noo dikk ci waxtaan wi tey dëgg rek te na mu leen lool ñoo la raw nag dëgg lool bay Mbàkke kontaan nañ ci yow de noo la gën a kontaan de ci yéen lool barke borom Tuubaa ce aka baax li nga wax teg ngeen ko ci yoon teg ngeen ko ci te ngeen teg mu rek ak kaay bi noonu lay mel alhamdulilah sama xol sedd na guy ci yéen ñu leen ñaan sa borom yàlla bàyyi leen amiin waay ñang amiin wér ak wér amiin ñang yàlla yóbbu ci maa ngi jàmm ñëfe ko ni ko sëñ bi bëgg amiin waay ñang naa mooy suñu njëriñ billaahi jërëjëf kontaan nañ de noo la gën a kontaan de barke sëñ Tuuba noo la gën a kontaan wallaay man nag damaa tiiroon sax temps yi daa mënut a jàpp projet bi waaw boobaa dafa amoon ay defaraat rek waaw kay ngir mu gën a baax fi mu ne nii am na boo yoree sa portable sax fi ne mën ngaa seetaan waaye di déglu waaw loolu kay dafa am ak yokkute lool loolu de xewal la moom waaw ndongal ambassadeur leer gi de bu ngeen ko gisee rek incha allah da ngeen di boole seetaan ak déglu yàlla na ko sa borom bàyyi ko ci wéral ko amiin waaw amiin waay wéral ñëpp amiin jërëjëf bàyyi ma sa amiin waaw dégg nga Baye Samba Niang Massamba Niang waaw ce ndongal tàkko ndeysaan noo koy sant bu baax di sant waa Louga bu baax a baax sama dëkk ba kenn du ñëw di sant Louga ak li ko wër lépp na
waaw bisimilah waaw. 88 la 628 06 18 mbokk mi bisimilah. waaw Ousmane. waaw Baye Balla Dieng. waaw maa ngi leen di siyaare lu bëree bëri. moom Serigne Cheikh moom Serigne Aliou moom Serigne Modou Moustapha moom Serigne Touba. waaw boo yoree waay noonu laa ko bëgg. Ayib Ndiaye ngoog. maa ngi leen di siyaare yaag ba Ayib lu bëree bëri di ñaanal jàmm. yàlla na ko yàlla boole Baye Balla. di ñaanal sama Serigne Cheikh Serigne Aliou yàgg ci wér. amiin amiin waay. bu ko wax yàlla na fi yàgg ci wér. yàlla na fi yàgg te wér. amiin man nag la ma ne woon maa ngi ci kuréel jaar daal. waaw. kuréel boo fa diggee ci soxla boo ma gisee dinaa la bind. waaw. fépp foo xam ne fii xam naa ko dinaa la fa yëg bu ma xamul te yor téléphone naa la wooteel téléphone. ndeysaan. waaw yaa ngi màggal de. bu soobee yàlla fas naa ko yéene. Corniche su Daara Jolof Baye Balla Dieng. yàlla na yàlla defal jàmm kon dama ko siiwaloon rek. waaw Baye Balla jox ma numéro téléphone bi. borom sànke bi. 77. 77. 398. 398. 42. 42. 97. 97. ak a neex. kon waajal màggal gi képp koo xam ne kii am nga kuréel wala bëgg kii mën ngaa dem ci Baye Balla Dieng moom itam loolu mooy yëfam ci mbirum màggal gi ma nga ca Corniche su Daara Jolof ku fa agsi mu ci lépp lu mu man mu dimbale la ko te Serigne Touba dong tax kon nag mu ngoog jërëjëf Baye Balla Baye Balla Dieng moom itam bokk na ci yëf yi nii la nii mooy waajal màggal gi lii mooy bokk ci màggal gi Serigne Touba balaa muy dem ci géej gi la santoon yàlla ci la waxoon ni li mu wax jam juréy ja wax ne mu ngi dem mu ngi sant yàlla dem di liggéey xam na ne liggéey bii muy liggéey moom moo ko sàkk woon mu ngi dem waaye am na ci ndam xam na ne dana ci am ndam am na ci ndam ba noppi kon nun doon koy santale yàlla ci bis bi waaye bis bi dëgg nun noo ko moom wax dëgg yàlla nun noo ko moom ndax lam cay am na ko ca lam cay def na ko ca te itam am ca looloo tax nun ñëpp ñu dajaloo ñëw di koy màggal si fa moom ngir yàlla itam ak doomam ju baax ja ndax gannaaw ba mu ko santloo nit ñi ba mu ko santee nit ñi di koy def waaye Serigne Fallou Mbacké nu dajale ca Touba loolu it day nekk benn li ma ci bëgg a wax foofu mooy nun kat danoo war a xam sunu wàll ci tànku nag wi danga ko war a xam bokk yi 88 la 628 06 18 foofu ngay jotee tool bi nun koy waxeeti daara ji tool bi liggéey bi te numéro bi sax nu bokk mi ngi affiché noonu waaw ci ñi nga ci écran bi waaw sax da nga koy gis ñi nga xam ne ñooy déglu ci wala ñuy seetaan ci YouTube wala Facebook ci Facebook ci Ousmane Lo waajal ñi koy seet foofu wala ñi koy seet feneen da nga gis ni numéro bi te mu tudd limat ci wolof mu ngi noonu di fés ñu teg ko ci kanam gi nga xam ne di nga ko mën a gis 88 la 628 06 18 mbokk mi bismillah salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah mbokk mi noo tudd ak foo ñuy wooye Aliou Sarr Ngën Sarr. Baye Aliou. waaw. Baye Aliou gëj nañ laa dégg ci waajal yow. jafe-jafe appareil bi rek. kenn mos koo gis Baye Baye maa ngi leen di bàyyi xel de. ndeysaan ana sama baay ba Baye yaat ma mutti ci àdduna mi ngi fi. Baye yaat ma nu mu def. mi ngi fi mi ngi maa ngi lay bàyyi Ayib Ndiaye Ayib Baye Aliou ngo Baye ñu ngi lay bëggee leen bàyyi xel ñu ngi leen bàyyi xel de. ndeysaan loolu de xam nañ ko bu baax ndeysaan ndax yéen ay defar réew mi. alhamdulilah réew mi si defaroo ci yéen la defaroo la. alhamdulilah ñoo ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax. alhamdulilah sëñ Aliou Mbacké moom sëñ yal na yàlla guddalu fan. amiin ñii defar réew mi ñu ngi ci bokk. barke sëñ Touba man daal amuma lu ma leen di wax lu dul yàlla ñaan rek seen fan wu gudd. ànd ku wér te ànd ko seenum xel. amiin Sarr ande kontaan naa ci yéen. noo la gën a bég de képp ku nekk ci rajo bi rek maa ngi kontaan ci yow. boo bëggee rek bég noonu kontaan boo bëggee bég noonu képp rek. bég
naa ndax jot naa leen. ndeysaan alhamdulilah jërëjëf jërëjëf. imam yal na yàlla guddal. imam Aliou Sarr jërëjëf Baye. cey solo lool ndokk yàlla ba nga bëggee ci nun ndax nun yow rek la ñuy jàppale barke Sëñ Tuuba yow dong la ñuy jàppale imam yow dong la ñuy jàppale ndokk yàlla ba nga bëggee ci nun ndax jaar ci yoon wi rek leen bëgg wallaahi yàlla xam na ko Baye Ayib barakallah jërëjëf Baye Lissa Ngën Sarr waaye Baye Mouhamadou Guèye Touba Sam Guèye waaye sëñ Baara Fall boroom Sikar si Touba Xelli gën nañ koo dégg moom waaw moom itam dégg naa ko dégg ba diwaanu tànk ñu gën koo xam ci Wakaam moom it gën nañ koo dégg bu baax xam naa dina ñëw moom it ndax wax dëgg yàlla moom it saa bu ñëwee rek indi lu ama am solo moom de danoo waroon a ànd Touba digg woon nañu dem ànd màggali de wallaay ak sëñ Talla Ndiaye Daaru Xuddoos waaye Baye Ibrahima Cissé ca Daaray Kaamil ca Daaru Xuddoos moom it bakk dem mi ngi yónnee ci yow nuyoo fa tabarakallahu moom it kenn la ñu nekk foofu ñoom it ne ca wàllu alxuraan ja ca na ko Sëriñ Touba bëggee woon ak sunu mbokk mu baax mu nekk ca barab ya ci armeel yu njëkk yi moom it ak mboolem ñi ni bàyyi xel rek wax dëgg yàlla kon waajal ñi waajal xale yi maa ngi ci nuyu sëñ Maroon mi nga xam ne moo nekk ca barabu Sëriñ Aliou ak Sëriñ Ahma Tindo di ba nekk ca jumaa ja ca maanaam ca barab yu jëkk ya donc koy nuyu bu baax a baax di koy nemmeeku di koy ziyaare waaye sëñ Assane Dia ca daaray kaamil itam waaw nu ngi koy nuyu bu baax a baax di koy bégg ma wóor na ma ci jamono yi duñu tardé mukk saa boo ne bismillah mu ngi lay déglu ba ngay sottal ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam jërëjëf noonu rek la kon 88 la 628 06 18 soxna yi ci ngeen bokk wax dëgg yàlla di nuyu soxna Dior Diop bu baax wax dëgg yàlla moom it waaye soxna Fat Diop moom it fi ne boo demee daanaka sax duutu lekk di xaar màggal gi waaye soxna Kumba Dieng waaw ak mboolem ñi nga xam ne rek wax dëgg yàlla ak soxna Kumba Ngom moom it ku baax la wax dëgg yàlla soxna Kumba Ngom waaye soxna Ami Ndong soxna Waalo Seen soxna Saynu bu yàdd ñoom ak soxna Ami Seen ñoom soxna Ami Diouf Sacré-Cœur ak soxna Siini Diouf moom it kuy ànd ak ñun jataay bi la wax dëgg yàlla ak soxna Ndey Diouf ak soxna Fat Diouf ngoog yaay rajo bi soxna mère Seck waaw moom it ñu ngi koy nuyu bu baax bàjjen moom it am na lu war a mën a soññe jigéen ñi ndax yéen yàlla dogal na ci yéen lépp lu ngeen mës a dugal seen loxo rek yàlla def na ca barke maam Cheikh Lo ñoom dañ koy wax ba tey yaakaar naa soxna Xadija ba muy ànd ak yonent bi yaakaar naa lu baax rek a taxoon ndax booba duutoon alal duutoon lenn loo xam ne lu may jikko ju rafet ja gisu ko woon ci yonent bi loo xam ne manqué woon na ko mu war ko caa jëli ndeke kon ñu jàngee ci ndeke ko mii tax ñu bari mu bëgg leen a soppi ba yàq seen ab liggéey ndeke mësta am solo ndeke mësta am njariñ ndeke doon wéy ci ndigal la ko gën def li nga war a def ndeke yow moo ko gën war nañ ko cee jàngee ci soxna Xadija kullu kuy soxna war a xool bu fekkee am koom moo tax nga bëgg a taañaañal nga xam ne ndeke fii ma jëm du fi ndeke yoo toppee rek saret moom faaw rek fas yo ñoddi ko rek nguur gi mën a jub waaye nguur gi mën a nëtax loolu waxi mag la kon ñu bàyyi ci xel ci loolu wax dëgg yàlla di nuyut wax dëgg yàlla soxna Faama Thiam ca Touba moom it ak soxna Awa Thiam moom itam ca Looyeen ak soxna Faama Thiam ca fale ci kër sëriñ bi Sarr xel mi dina ci ñëw léegi wax dëgg yàlla ak waa Touba yëpp rek bàyyi ba Thiam Thiaw ñoom wax dëgg yàlla ak mboolem ñi ni bàyyi xel mën nañoo jaar ci 88 628 06 18 sëñ Mbàkke Sarr Touba Géré bu sa dañ ko gëj a dégg na ak soxna Ami Sow soxna Wali Ndiaye moom it ca diwaanu Tindodi wala Sura ak soxna Maguette Fall moom itam ci Sura ak sëñ Moussa Badiane ñoom ak ñoom Ndey Fall ñoom it dañuy bàyyi xel wax dëgg yàlla kon rek noonu ci waajtaayu màggal gi su ko defee ñu xam ne rek màggal gi daal pas-pas màggal ak pas-pas la du màggal koo xam ne jël say gaal wëq yéree ci weex tàll yóbbu ko Touba lam lay jural de mooy doo dem fenn da ngay toog ndax bu fekkee ne suuf si tooy na waaye ndox mi taana kon ñu seet waaj bu baax ba yóbbu yére yoo xam ne danañ ca moytu weex mel weneen wirgo woo xam ne du weex wut ay kawas yoo xam ne yu dëgër lay doon te di jéem koo sol tey moytu pëccëxoo bi moytu dàqante bi
def li nga xam ne ñeeñ teg yoxo seeni yoxo ca wàllu barab ya ñu bàyyi ci xel ñi nga xam ne dañuy wut lu ñuy jaayantu Baye Ousmane yaakaar ne orum ba du nekk béréb boo xam ne ñàkk di nga digal dana tax nga man faa teg dara di ko jaay yaakaar naa dañ koy moytu ndax dañoo bëgg taalibe yi man faa agsi ca orum ba ndax gannaaw moom taw bi bari na te taw lañ doon ñaan ngir kenn diggut baaw naan ren orum ba suñ ko xatalee lool taalibe yi duñ am fu ñu nekk te gannaaw biir kër yi dana xat mbedd yi ndox dana fa nekk waaye orum bi lu ko wër lépp bu fa taalibe yi dajee kenn ku nekk dana mën a xaw ma nuñ koy waxee conko mu xaw ma daal fexe ba dandante te du tee rek ñu mën a déglu xaside yi waaye mën a jàng alxuraan ji waaye mën a kennal sëriñ bi ñaanal ko waaye ñaanal sa bopp su ko dee buñ fa jógee ba bawoo fa ba ñëw kenn ku nekk ñu duy la sa ndab ba sa ndab fees dell loolu nag wéy ci digal moo nu koy mën a may kon yàlla def nit ñu niit ba nite di nuyu sëñ Ahmad Dieng nag Habib wax dëgg yàlla bu baax ak Baye Cheikh ñaan kon daal mbokk yi 88 la 628 06 18 Paa bu ñaaw rek naa ko dégg Baye Cheikh paa bu rafet laa koy wax Paa bu ñaaw daal man moom saa baay daa tudd Cheikh Matou fii mu nekk kenn mos koo gis rek moom de daf noo sëcc xef rek léegi jamono yi bàyyi nu rek daal nii seetal loolu man nag moom dinaa ko woo bu soobee yàlla ab teesante ndax ëpp naa de neexula yeey waaye neexula ak a naqaree yeey Baye Cheikh ñaan nu ngi nuyu Alioune Ndiaye mu ngi nii toog jasaaka toogal nu wuutu Ibrahima nu ngi koy siyaare bu baax a baax di koy ñaanal jàmm Baye Ayib li nga wax lu am solo ngoog lu am solo danoo waroon a xam maa ngi fàttaliku saa su nekk ci jamono yi buñ ko defee buñ fi tollooy la nga xam ne moom la ma sëñ Xaadim moomee waxoon ca stade ba ca jamono yi nga xam ne moom la fa sëñ Modou Kara doon woote te ma tase fa ak moom nettali naa ko ay yoon te doon ko wax murit yàgg na mat na fukki at di koy wax danoo nu nuy def ba murit jiite jamono te mu waxoon ma ni ma murit jiite jamono de warunoo soxal murit yee jamono moo nu war a soxal loolu la ma waxoon keroog bi ma ko waxee sama yaram wi sedd guy laa def ndax dama ko doon waxee aal waaye moom la mu wax gën a am solo fuuf li ma wax maanaam jiite jamono lum nuy jëriñ loolu nag bu ko gisee man dama delluwaat ci ñi nga xam ni dañuy bàkku di bàkk sëñ bi gise murit gi bàkku gise sëriñ murit gi bàkk sëñ bi moom gis nga ko moom dafa gise murit jaar ci yoon wi nga xam ne moom la sëñ bi jaaroon gis li sëñ bi gisoon xëy na du mën a nekk waaye xool fi sëñ bi di joxoñ xool fi sëñ bi di joxoñ ni nga ko waxee ñun ñu nekk ay nit ñu nite nga xam ne dañoo bëgg a woo jamono woo àdduna wan leen li nu am ak taar bi wan leen li nu am ak dayo bi bu ñëwee nu fekk ni ay mala du baax du jag te kat nun léeg-léeg ñu mel ni ay mala di buuxante di xëccoo di giiroo xëccoo sax baax na waaye di giiroo ak a buuxante ne ko Serigne Cheikh Aliou waxe woon loo xam ne lii sëñ bi li mu am nun ñëpp xaj nañ ci bay woo ñeneen ñun ci tibbal kon warul sunoo nun ñi nga xam ne ñooy woo ñeneen ñunu tibbal ku nu fekk nuy giiroo nite wunu te lii war nañ cee bàyyi xel dañ cee war a bàyyi xel lu nu xiir ci giiroo ak xëccoo lan la ñuy daw bay mbëkkante boo nu gisee ci yoon wi nga xam ne jëm na Touba boo nu gisee ci yoonu gaar bu ndaw boo nu gisee ci yoon wi nga xam ne jóge na Daaru Xuddoos jaar Daaru Xuddoos jëm gaaraasu Daara Jolof boo nu gisee ñuy ñëw ci jumaa ji boo nu gisee biir marché Ocass ni nuy mel du jàmm ndax nun mënunoo ànd ak teg mënunoo ànd ak teey kenn ku nekk di xajal sa moroom fooy jaar kenn bañ a jaar ci sa yoonu moroom ñu bañ a mbëkkante
nun sëfoor si kenn ku ci nekk di jaar ci sa ndeyjoor topp ki nga war a topp bu taxawee nga taxaw bu demee nga dem lan la ñuy wone ci sunu diggante kenn ku ci nekk di wan ne maa gën a yàkkamti sama moroom damaa yàkkamti kenn ku nekk da ngaa war a dem klaxon yi mel ni noonu koy waxee waaw tuñeeg màlle xaw ma tulleeg màlle maanaam kenn ku nekk naan pipi pipi réew mi yëpp di riir jàpp ni yow da ngaa yàkkamti yow fa nga jëm ëpp nag màggal ñii xam duñ seet sax xamoo ki nga topp ndeyam dee na mu war koo suuleem déet xamoo ki nga topp soxnaam ma nga nuy opéré waaye dafa amulu yoon rek wu mu jaar nga muñ nekk ci ginnaawam ñun ñëpp nu war a def ndànk kenn ku ci nekk jaar ci yoon ni nga ko waxee jaaykat yi kenn ku ci nekk jël sam njaay bëgg koo werale ci kanamu nit ñi fi nga xam ne fi la nit ñi waroon a jaar jënd sam njaay nga teg fa sam njaay ni ñuy def Daaru Xuddoos du yoon du dëgg du yoon marché Daaru Xuddoos boobu nin fay def dëgg du yoon te at mu nekk nu def ko at mu nekk nu wax ko kan ci ñi nga xam ne ñoom lañ jox yooyu ñoo war a taxaw moo war a taxaw seetlu loolu ni lii dootul yoon dañ ciy jël ay matuwaay lii kat nii du yoon ci dëkk Serigne Touba bii lii dootu fi yoon sama xel a ngi dem ci barke démb maa ngi waxtaan ak ay xale ñu naan ma dëkk Sëñ Touba bi Sëñ Touba jàmm rek la lu baax la ko sante woon dëkk bi amul lu bon dëkk bi amul na waaye loolu wees nañ ko loolu lu wees la waratun fee nekk di waxtaane loolu nun kay noo war a bàyyi lu bon nun rek noo war a bàyyi lu bon te la ma ko tontu woon ma ni njaayloo it kër njaayloo wax jàpp naa ni njaayloo de lu baax a taxoon mu sancub dëkkam waaw loo ci tudde Sëñ Tuubaa ci sancub dëkk loolu du bàkku nan bàyyi bàkku yi nan bàyyi jël kii bi te nun ci sunu bopp ñu jéem a seet nu nuy def yow boo waxee loolu ngay wax ba pare jël Sëñ Tuubaa teg ko ci kaw ñëw ci marché Daaru Xuddus bi fekk fa ñu def loolu waaye seet ko seetal li nga wax ak nun ni ñuy def nan ko seet bàyyi ayib nanu seet xanaa nun dañuy jaay ñi nga xam ne ñooy jaay place yi nan seet place yi ñuy jaay ñu jaay ko li ci des mbedd mi murit yëpp ko bokk te danoo ami soxla yu ñuy doxe dañuy ami soxla yu ñuy doxe ñu yaatal ko ngir nit ñi jaar fa ñu bañ cee jël jaaykat yi def ko fa ñi nga xam ne ñoom la ñu jox mbirum 88 628 06 18 danañ ci dellusiwaat léegi mbokk mi bismillah waaw Ousmane Lo waaw kooku soxna Faati soxna Faati ñi nga delloo nañ la siyaar bi waaye soxna si soxna Faatu walaay wér na sama doom jërëjëf di siyaare soxna Nogay ak gan googu yéen a ngi ci jàmm bu baax sant bu baax te di lay sant bu baax a baax maa ngi tuub bu baax de ci géej gi waaw nuy dina lay tuubal nag waaw fan yi passé moom damaa nekkoon fa leree fa waaw ana waaree fan waaye ñu ngi ci jàmm bu baax tubaarkàlla ñu ngi leen di yéene jàmm bu baax rafetlu seen émission bi bu baax ndeysaan jërëjëf ñing waaw wuute wuñu benn yoon de ndeysaan xam nañ ko bu baax waaw ñu ngi leen di teewlu bu baax a baax jërëjëf moom wax dëgg am na solo moom li ngeen di wax yëpp am na solo waaw xanaa rek yal nañu yàlla may nopp dégg ak topp rek amiin waay yal nañu ko saabaram ñu la defal amiin barke borom Tuuba macha allah am na solo lool jërëjëf soxna Fatou waaw siyaareel na ñëpp lépp leen di teewlu rek jërëjëf noo ngi lay sant bu baax leen na ñëpp di leen wax ne seen émission bi am na solo lool amati na solo sax laay wax jërëjëf ñing yàlla nañu bokk yool bi ak a baax xool nga soxna Fatou ndeysaan soxna Fatou ñu soxna Nogay di magam waaw ak yaay May Sarr waaw maam Mbay waaw maam Mbay waaw maam Mbay mooy ku baax la macha allah wax dëgg yàlla kon soxna Fatou kon parcelle 1 ba 26 rek
siinam nuyoo ak siyaar say loxo lañ koy teg. noo ngi nuyu baax la. noo ngi ciy jaar di ci potox luy nuyu waa Refane yëpp waaye di nuyu sunu jarbaat ba nga xam ne moo yor école ba mooy mën naa wax lycée ba. lycée ba waaw proviseur u lycée ba. sama doom la. moom lañ fa affecté mu ñu koy wax soxna Adama Seck. noo ngi kuy nuyu di leen ko dénk nag. di ko dénk waa Refane yëpp. ñu jàppale ko bu baax a baax ñëw fa. yor école ba di xëyee Thiès di fay di jàng di delluwaat noo ngi leen di koy dénk bu baax a baax sama mbokk yooyu ñaari mbokk lañu waa Refane samay mbokk lañu kooku it sama mbokk la. moom buñ ko fa affecté dama ne ko dëkk ba de sama musuma faa dem de waaye waa dëkk ba de. bu baax lañ de. waaw. oustaz Alioune Diop Baye yàlla xam oustaz Alioune Dione nag. waaw Baye Assane Sow. ndeysaan oustaz Abdou Faye. cey ak soxna Adama Faye ñoom. yaay waaw Baye Faye ñooñu waa Refane ñu baax lañ. ma ngoog kon boo fa demee rek xam ne waaj nañ ndax waaj nañ ki mat a waajal te mooy Serigne Touba. ndeysaan fam jaaroon julli fa. soo fa demee am na firnde ba Touba Newraan. ndeysaan ñu baax lañ barke Serigne Touba. maa ngi nuyu seetam sama jabar jooju soxna Mbène Diop waaye sama rakk ja Maguette Ndiaye ca jërleer lu si la maa ngi leen di nuyu njaboot geek ñëpp rek waaye di nuyu itam sunu baay ba fa nekk sëñ Moussa Sylla mu ngi koy nuyu gëj nañ koo dégg lool waaye fàttewuñ ko benn yoon waaw kay yàlla na wér te yàgg fi lool moom itam Baye Ayib nu ngi doon wax ci bokk yi nga xam ne dañuy nun murit gi nga xam ni danoo waroon a seet sunu sëriñ bi li baax ci moom nu roy ko ci ndax lépp la te bàyyi di roy sunu bopp ndax yëf yi dafa am na nga ko waxee woon xaw ma noo ko waxee woon dama koo bindoon xaw ma léeg-léeg nga wax joo xam daf may ëlëm xaw ma noo ko lijjantee woon mooy sañ-sañ xam-xam ak pas-pas sañ-sañ xam-xam ak pas-pas nan jëfandikoo xam-xam waay waaw te bàyyi sañ ak pas-pas pas-pas ci xol lay nekk fi nga toll lay ñëw te yow dong la ak fi nga fas ak li nga fas yow dong la ak fi nga fas ak li nga fas ak ni nga ko fase li koy feeñal mooy xam-xam waaye sañ-sañ bi ñuy dox jarul ko moo yàq lépp yàq na ko ñi nga xam ne ñooñu la ñu jox mbirum mbedd yi ñi nga xam ne moom la ñu jox mbirum njaay mi war na noo gisee bu màggal gi ñëwee ñu lotaabe ko ndax mën naa nekk bàyyi nit ñi ñi jaare nu mu leen neexee ñu ngi lor aw nit loraange la tudd te ku lor nit ameel ko àq te àq ji bu baree bokk yi dama ni gis nga yëf yi looloo tax ma di ceddo man gis nga man yàlla naa dee ci ceddo lay dee yàlla naa ci dee bu mu ci jóge mukk ndax man gis nga loraange ak nit lor nit daf ma amal yitte lool ñu war koo moytu ñàkk amel nit ak daf ma amel yitte lool ndax dafa baax yor sama jom ji ba li may bañ nit def ma ko duma ko def nit daf maa amel yitte lool yooyu man daf maa amel yitte lool te nit ñi yor kurus yii dafa mel ni loolu xewul gis nga nan bàyyi yenn yi nan ko ba bu nu demee Touba nan mel ni nit aw nit nite donc dëgg ni ñuy def jaaduwul ni ñuy def ci kër yi jaaduwul kër goo dugg da nga gis ni nit ña nan fay na fu la neex tëdd fu la neex ku la neex waxal néeg bu la neex dugg néeg bu la neex waxtaane déedéet fa nga dugg yemal fan la dalal yam fa ñu bari dañuy génn jël ay xeer jël ay sees waralew ci buntu kër ga ba kenn du mën a jàll ku fa jàll ñu am ci yow yoon ñi yor oto di gaare ci buntu kër yi nu leen neex la ñuy gaaree ci buntu kër
fu leen neex la ñuy gaar buntu kër bu leen neex la ñuy gaaree xamuñu ba xam tëj neen benn oto léeg-léeg nga gis kenn koo xam ne kii day ñëw fekk kenn ko gaare mu gaare ci kanamam dem ni day siyaare ji borom oto bi ñëw du xam fu muy jaar pour génn foofu dafay toog léeg-léeg nga gis ni dafay bàyyi otoom te dafa waroon a ñibbi liggéey dafa waroon dox yeneen soxla dafa waroon a siyaare ji keneen dafay toog ñaari waxtu ñeenti waxtu léeg-léeg sax dafay toog ba suba ga borom oto di ñëw waaye jéggalu de waaye jéggal ma don dama xamul woon wax dëgg yàlla dafa am yoo xam ne nit da koy xam nun noo war a yee jamono ndax Serigne Touba liggéeyam bi yëpp bu fekkee ni feeñul ci nun suñu jëf ak sunu doxalin bokk yi rafetul danoo war a nite danoo war a nite ci ni ñuy tukkee ndax gisoo bu ñuy dem Touba seet ko circulation dëkk boo dem am na fa waaye circulation bi ni muy amee nii tàmbalee fii bu ne gannaaw suba la Touba gannaaw suba la màggal gi ba Touba du dëgg du yoon te noo ko defal suñu bopp ndax kenn ku nekk dafa bëgg a dem bàyyi moroom ma te yàlla du def loolu amul kenn kum ci jox privilège boobu moo xam ne bi yow Ayib Ndiaye yow laay defal bon mën ngaa jàll bàyyi fi nit ñi yow yaa am soxla yow yaa yàkkamti nun yàkkamti wunu kenn ku nekk jàpp ni yow yaa yàkkamti di ko tàmbalee fii ci péage bi ci bu njëkk bi li ko tàmbalee ci route nationale bi kenn ku fi mujj nekk nga xam ne yaa toog ci sa àll toog ba mu neex la bàyyi nit ñëpp dem nga toog ba mu neex la nga mujj départ nga jàpp ne yow yaa fa war a njëkk yow yaa fexe ba topp ci ginnaaw yow yaa bëgg a jiitu Touba non circulation bi kenn xamu ko xool nga nii la ñuy def rek muy man péage boo xam ne bii day am circulation man xamuma ko xaaral ma jaar fii xoolal route nationale yow nga jàpp ni ku nekk mën nga koo sikk boo bëggee jalgati ku ne ngay sikk ba jalgati nan ko ba te ñiy taxaw ci yoon yi nan fa taxawee yoon nan ko fa taxawee dëgg ak yoon jaral na nit koo xam ne kii dafa jalgati ba jàll fu dul yoon nga téye ko fa ñaari fan ba màggal gi jeex nga bàyyi ko mu ñibbi war na ñoo tàmbali di def loolu ndax nit ñi du dëgg du yoon ñenn ci nun di jalga ci ay yoon ba ñooñu ñuy yóbbee circulation bu metti bii te na ngeen xam ne yow xam nga ci dara yow ci loolu ngay liggéeyee xam nga ni ñenn ñiy jalgati ñooy yóbbee nit ñi circulation bu metti bi ñooy bëtt rond-point yi ñooy jaar ci yoonu tegg yi bu ñëpp taxawee ñu teggi ba dem ba ca kanam bëgg a duggaat ñi nu rawoon ñëpp ñu bëgg leen a jiituwaat indiwaat yeneen problème foofa ñooña nag dañ leen faa war a téye ba ñëpp dem ba màggali ba noppi ñoom ñuy door a dem kon bu nu màggalee ba ñëw ñu fekk leen fa ñëw ànd ak nun wàññiku nii lañ leen war di def te ni ñuy teg ci yoon danoo war di doxale dëgg ak yoon ñi nu jox màggal gi ca Touba war nañu koo seetaat di liggéey ci loolu te bañ di liggéeyal lan lañu gouvernement bi di def déedéet dafa mel ni ñi nga xam ne ñoom lañ jox yëf yi li gouvernement bi di indi li Sonatel di indi li Senelec di indi li ndox mi di indi moo leen gën a ñor li jënti ba nit ñi fay dem di jalgati jaaraat ci aw yoon dafa mel ni lee moo leen gën a ñor li ñuy indi li nit ñi di indee leen gën a ñor li nit ñi di doxal ak ñoom li ñuy joxe te du dëgg du yoon loolu lay niru nu xaw ma nag waxum accusé ma leen dara dafa ni li nuy gis nun loolu lay niru ndax loo xam ne lii du dëgg du yoon dafay am ay fukki at juróom fukki at te kenn waxu ci kenn doxalu ko kenn defu ci benn mbir moo xam ne mii dana ne nit ñi kat a ngi jéem sax at mu jot day gën a doy war jaaykat yi day nu leen neex la ñuy jaayee yoon yi nu leen neex lañ koy tëjee nu leen neex la nit ñi di gaaree ci dëkk bi te kenn mus cee wax dara amul benn discours boo xam ne bii di nga gis ñu ni léegi kat ren nii lañ ko réguler yoon wi nii ngay jaare bu ñëwee nii ngay jaare saret yi nii la ñuy jaare leen saan nii la ñuy jafe lu dul dañuy bàyyi ñu gouvernement bi mooy teg benn tableau ci benn télévision bon ngeen jaare ko nii ngeen jaare ko nii ngeen jaare ko nii de toute façon li nu wax yëpp nit ñi defuñu ko non seulement defuñu ko waaye amul kenn koo xam ne kii ñu ngi la ciy wax dara lu dul ay ñenn ñoo xam ne ñii lañ daan def la ñuy def yor nañ seen i këyit bu ne neexee ñu liit ku leen neex
mu jox leen lu leen neex ñu bàyyi leen fu leen neex xam nga li may wax dafa xam nga loolu lan war a jéem a lijjanti nun nu nekk aw nit nga xam ne bu ëllëgee buñ demee ci suñ dëkk bii nga xam ni dafa sell nun xam na ni dafa sell nun nu sellal ko xam nu nu fay dugge xam nu nu fay génne xam nu nu fay jaaykat nu muy def ci dëkk bi jaaykat nii la war a def te du ko jalgati mukk at mu ñëw bu ñëwee nii lañ koy jaayee amul neneen amul beneen façon amul beneen façon laa bëgg a wax amul beneen façon nii rek lay demee at mu jot nii la jaaykat di ñëwee fii at mu jot nii la borom oto di ñëwee fii yéen ñiy dox ak seen tànk at mu jot nii ngeen koy doxe yéen ñi nga xam da ngeen di siyaare nii ngeen di siyaaree ñiy dugg ci kër gi nii la ñuy duggee ci kër gi waaye ay nit lañu mën nañ koo lootaabe waaye luy lii at mu jot ñu pëccëxoo muy metti ci nun rek di metti ci nun rek di metti ci nun rawatina ren nag ren dañ koo boole ak dandante ren dañ koo boole ak takk masque ren dañ koo boole ak raxasu ren dañ koo boole ak moytu jàngoro ji nga xam ne moo fi ne waaye nañ leen ci dégg nag nañ leen ci dégg nu dox ko te non seulement nu dox ko waaye ñu topp ci seen ginnaaw topp ci seen ginnaaw ku ko fi deful lii kat noonu dan na koo jox te fas nañu yéenee koo doxal ndax lii mooy ndigal li ba ñëpp xam ne ñii joxe ndigal li kat topp nañ ci te am nañ fulla yi kenn du ko jalgati ndax ay nit dong lañu ay nit a koy teg ay nit a koy jalgati te ñii di koy jalgati naru na koo bañ a jalgateeti ndax at mu jot nii lañ koy defee nan ko ba lii daal laa ci xam lii mooy bu ñuy waajal màggal gi nanu waajal ni nga xam ne moom ay nit lañu ndax Touba sunu dëkk Touba kër sëñ Touba danoo fas yéenee àdduna bi yëpp di ñëw Touba te bu ñëwee Touba danoo décider nu fekk fi aw nit ñu nite nag mooy natt ak nit na ko sëñ ba waxe woon ndax ba xàmmee ëpp ak cëkk ndax nga mën a ràññee lu mat sëkk lii mooy nite kat te murita war a gën a nite ci àdduna moo war a gën a nite ci àdduna te nag lii nuy def du ak nite te at mu jot ñu ñëw defe ko nii ñu joxe ko ne ku nekk am ci la nga cee war a am xool ci la nga cee war a xool mu jeex déedéet nañ ko jox fere réew mi ko moom nun Sénégal a ko moom nit ku ñuul la moom lii dañ ko war a taaral jaaral ko ci yoon wu baax wu rek bu ko defee nag yeneen tappale yi ci nit ñi bëgg a dugg yëpp ngeen dugal ko ci fekk na nun am nañ ci li nga xam ne moom lañ ci war a am ndax may ay ma jeexale foofu danoo yaakaar ne nun nit ñu ñuul mënunoo organiser lu baax lu rafet de nit ñëpp ko yaakaar rawatina ne lu nu amal sunu bopp moomal ko sunu bopp loo xam ne li jëggaane wunu ko ci kenn màggal gii ak Serigne Touba ak yoonu murit ak li ciy xew ak li ciy dox ak ndigal ak yi ci topp kenn créé wu ko nun noo ko moomal sunu bopp créer ko sunu bopp noo ko moomal sunu bopp noo xam fu muy jaar ak fu muy jóge kon nun kenn séentuwul àdduna séentuwul ci nun mu mel ni yi fa nit ñi créé woon séentuwun ko séentuwun woon ni Rome di mel séentuwun ni Makka di mel séentuwun ni Amérique di mel séentuwun ni Inde di mel séentuwun ni bis bi nga xam ne moom la gaañ yi di dóor paxta yi suñu mbokki iranien yi waaw séentuwun ni gaañi caravane nu mu tuddati bu Brésil ba sax dañ ko organiser ak liñ koy ŋàññi dañ ko organiser waaye nun nu yor suñu yëf yi nga xam ne adduna yëpp lañ ko bëgg a jaay kenn ku nekk yor saw làmmiñ te mënuñu koo organiser bëgguñu koo organiser jàpp ni ay raayante déedéet nii lañ ko war a def dañ ko war a organiser ko buñ demee Touba duñu mbëkkante duñu xiiroo ku nekk jaar ci soo yoon ñiy jóge ndeyjoor jaar ci ndeyjoor ñiy jóge càmmooñ jaar ci càmmooñ oto yi di gaare fu nu war a gaare jaaykat yi di jaay fu nu war a jaay jëndkat yi di dem di leen fa fekk si jàmm ni ñooy ñu dem màggali del si waat manu na adduna yëpp def nañ ko te nun murit noo war a defar jamono wala boog noo wone yoonu jamono
bàyyi ay jërëjëf kon 88 628 06 18 yéen a ngi dégg lu waajal jërëjëf sunu baay Ousmane ni nga ko waxee rek vraiment noonu la dugg nga fu bari ci li nga ko waxee itam wax dëgg yàlla noonu rek la demee te dañ koy wax di dund nag duñ ko wax di dee mukk maa ngi njëkk ci li ma ci gën a jàpp ci ñiy jël seen oto yi di defee sañ-sañ di ñëw ci kër goo xam ne sax kilifa ga màggal gi daa ñëw mu jël otoom dugal ko ci biir kër ga bien que mën a saafonte ak i taalibeem waaye léeg-léeg yitte day dabe nga ñëw traversé ci buntu garas ba tëj fa sa oto yow dem te yitte mën naa ñëwee ci moment bu nekk yow mi nga xam ne da ngaa ñëw urum bi nga xam ne fi la taalibe yi war a daje toog fi nga ñëw jël sa oto gaare ko fi tëj ko dem sa yoon màggal ren gii moom war nañoo insister bu baax ci tere oto yi ci béréb yi nga xam ne fi la taalibe yi war a toog ñu moytu gaare fi wata yi surtout nag borom oto yi nga xam ne dañuy jaay nag xoola Daaru Xuddus googu xam ne béréb bu nuy nekk la xoola daanaka sudul mbaa kii boobu ba mag boobu nga xam ne sëñ Cheikh Ali da koy def foofu ak liwaawlu am di foo xool gis oto bu gaare di jaay lu ne nag nga xam ne fu taalibe bi mën a jaar ba dox sax mënoo koo am lépp ñu jël oto yi rangale ko fa waaw mu koy def loolu xanaa ku war a am maqaama moom war ngaa ëpp sëñ Ahmadul Muxtaar foofa yaakaaru ne war na faa nekk te xanaa war nañ koo xamal désordre bi fi am ci camion yi nga xam ne ñoo fay groupé kenn ku nekk di jaay ba taalibe yi duñu am fu ñu mën a jaar loolu war nañ koo tere penc ma war naa fu nekkul di jàngal xuraan di fa jàng xasida ab taalibe war na faa mën a toog waaye gi nga day gis jaaykat yi ñooy occupé lépp loolu war nañ koo bañ gis nga lenn ci ay niti àddina te ñoo ci gën a bari nag mujjee yi départ bëgg a njëkk a àgg te gaañi dañuy toppandoo nga dem ba ci yoon wi nga gis takk der bu mu mën a doon moo xam police moo xam gendarmerie yore motoom lu am la lu wéer cëng loo xam ne dañ ciy teg suñu bët nga taxaw am foo jaar ak moom biibal la ñëpp rang di dem mu jël góos signal dansé ñu topp ci ñam àndal topp ci gaa yi toppandoo topp lin gisoo loolu kuñ fil nga dee duñ taxaw ñi leen topp leen si wër kuñ fil nga dee doo taxaw surtout nag bu dee guddi li ci nekk ci ay accident kenn xamul nu mu toll loolu sañ-sañ la du murit ku waaj waru koo def ñëpp yu jóg di dem nga départ léegi ne nañ ma xalal ma dem sëñ Tuubaa defutoon noonu ñaata at la am ci àll bi ñaata at musta yàkkamte dara dafa bàyyi togg gi ba mu ñor ba mu baar mu door koo yàq yow nga jógee fii di dem sëñ bi jarul la yendu àll sëñ bi jarul la guddee xàgg sëñ bi jarul la nga def ni say nawle sëñ bi jarul la nga def loo xam ne day nite nga jóg ne waaye ñii daal duñ dara mën naa dem monsieur diw yooyu loolu monsieur diw dañoo tëkku say tànk wala déet yooyu dañ ko bàyyi te ñu ci baree bari ñoom ñoo koy yàq ñoom li yenn ci safoor yi di def ci ay désordre ñoom ñoo koy def ñu toppandoo leen xam nga dem ci écran yi jël ay bant fu ne nga teg fa fee la ñuy jaar te bi sa màggal ga kenn du la gis ñu jël ay góobi yoo xam ne dañuy nekk sax école génnaguñ fa sax faf nga teg leen ci angal yi xamuñ ci circulation bi dara ñuy tere nit ñi ba kenn egsi war a def li ñëpp war a def mu egsi daal di wan ne maa la supérieur daal di gën a carte wan la nga bàyyi ko mu dem ñi ci des toppandoo pëcc xoy yi am ci biir Tuubaa yi ci bari looloo koy def da nga nekk góobi boo xam ne yow doona ko sax faf dara ngay bëgg a doon dara kay ñëw daal di nga xam ne kii moom dara la ci saayir daal di ñëw wan la carte ngay wut ngërëmam nga bàyyi ko mu dem bàyyi keneen mu dem mu topp ca loolu du murit da ngay gis lenn te lu am la nag lu ñuy wax la nga gis koo xam ne day nekk kilifa ci yoon wi war koo defar ki warta defar warta yàq jóg jaar ci tali bi ay njabootam nga àndal jiitu di ba max nit ñi ñuy daanu gisoo ko ba tey ba max sa maam mu xalañ bërëx sa yaay mu daanu yaata leen sëñ bi di ba max de ngaaw nga fi moom foo jëlee loolu moom foo ko royee du ci sëñ Tuubaa de kuy defaral sëñ Tuubaa doo ko def de ak nit ñi ñu baree nga war a dox ak sa tànk sëñ Tuubaa dox loo xam ne du xoo kaar ba du xoo xaaj ba wata bii nga yor barkeb sëñ Tuubaa tax nga am ko bàyyi woo taalibe yi ñoo am aafiya nga jóg ne nongu ca ginnaaw mbooloo jiitu di bamax nit ñi ko dóor ak a saaga oto bi jaar seen kaw xamee loolu ku nite ku murite loolu warul la ci biir Tuubaa te dañ ko fay gis te gars yi dañuy toppandoo bu ñëpp defee li ñu war a def ñi war a defar jiitu ca defar ga ba mooy ñu kenn muy yàq kenn du ñemee yàq waaye du ci bari ñu ngi koy def te du ni toppandoo tax ñu di ko def ndax ñiy defee sañ-sañ
sañ-sañ mësta baax dañ xam ne loolu du murit ku waaj warta def loolu du yow ànd ngaa ku baax ki gars yi di def seen yëf yooyee du dee taxawal am déet waaw mu ne wàcc bàyyi ñi loolu ci boppam moom la ñëpp war a def dox na ñëpp waaw wàcc dox ni ñëpp léegi léegi nag yow nga xëy na yàlla la may rek 1500 fekk daaw sax xëy na da nga passe de la date ren yàlla dimbali nga yor oto boo xam ne xëy na sax moomoo ko nga ne nongu ca kaw di ñu jiitale di la xàll nga ba ma nit ñi te yow yoon wi defoo ci dara lu may sëñ bi teraangay sëñ bi law ba teq la rek kon boo koy delloo ko njukkal ci taalibeem yii sëñ Tuubaa taalibe yi la xam taalibeem yii la xam ak yoon wii nga xam ne yoonu lislaam la mu jaar ko ci rasulullah yi puus mu jëm kanam jublu penku te du jëm saw ku def la nga war a def yaa ngi jàppale sa bopp waaye yaa ngi ko ci jàppale ci cant ak gii nga xam ne ci la sant boromam wala déet am na yoo xam ne ma ngi am ci biir dëkk boo ko dee xool da nga naan dëgg-dëgg lii moom dug murit bu la neexee wax ko am déet ne ci biir oto boo xam ne balaa ëllëg ñu boole say ñaari baaraami tànk ak yooyu loxo nga ne ci biir ñuy dóor ni ñi ñuy jaaxaan war nga xam ne lii du yàggut de démb nga ko am te balaa ginnaaw suba nga wàcc doo xalaat loolu nañ ci bàyyi xel wax dëgg yàlla def jëf joo xam ne ji ku ñëw ne akasa surtout ñi nga xam ne nag dëkkuñu ci réew mi ñëw baag si Touba gis fa yoo xam ne dañ naa xay mbaadu lee màggal gi loolu gàcce la ci ñun ñëpp mbaadu lee màggal gi mbaadu lee sëwar ab taxi Touba mbaadu lii mooy tata bi nekk Touba maa li Juuf nag waxuma ko mbaadu lii mooy waa sareti Touba xoola angalu wentit boobu booy jëm batu daaru minam foofu ci ginnaaw kër Mama sorong xoola ni muy mel xoola daaru xuddus angal boobu ci boor station ba xoola na muy mel xoola corniche su daara Jolof na muy mel xoola gaara su daaru na muy mel xoola marché Ocass na muy mel foo dem kenn du mën a dem koo wax mu dàq laa giñ loolu du murit fi ne Baye Ousmane war nañ ciy dugg fi mu ne tey ku am njaay moo xam ne mu bon la moo xam ne ku la gis jàpp la am na ci ñoo xam ne fi ñu ngi ko denc dàq gi ñëpp te bu màggal gi jeex wala ñu suba la màggal ñu génne ko def ko ca marché ba jaay ko nit ñi waaw ala wax léegi ñoo xam ne marchandise mu bon mañ xam ñu ngi ko nëbbu dàq ku liy bët ñëpp suba la màggal gi nga xam ne taalibe yi moom loo leen jaay ñu jënd ñu jaay ko nit ñi dugal ko ci biir màggal gi ñooñu ndax war nañoo nekk Touba ba di fa nekk ab commerçant ndax loolu war naa xam loolu yëpp nañ ci bàyyi xel xam ne yëf yi nekkul ci ay wax yoo xam ne yi àndut ak jëf ju rafet nañ moytu sañ-sañ yi xam ne kurut sëriñ bi yoonam wi doonoo ci dara xanaa kuy jëfe ndigal rek li ma ta wax Sëriñ Muntaxa wax na ko mboolem ñi nekk ci ginnaawam wax nañ loola te ña nga cey def nañ def la ñooña wax ba pare ànd ko ñun di def ku def lu muy lii sañ-sañ doo nga ko defee ku dis góor te am fulla sa bopp féete kaw nga war a lànk kandaare suy dem yow nga taxaw rek su yow nga jéem a lijjante ba gis yoon xàll yu jëm ca dëkk ba nga jaar ca loolu daal yaakaar naa ne nu wax ko te dund nag duñ ko wax di deekat ni mu demee doog mu lay doon te bu ko ñeneen waxoon dañ naa ñii dañuy diingat yoon wi nag ñun ci la nu judd ci la suñuy bàyyi judd nag kenn mënula tee dooni murit barkeb Sëriñ Tuuba ànd ak ku baax nag koo xam ne lu baax dong ko tax a jóg mu ne nan wax li baax raayunu kenn waaye nan wax ni mu nekke nag waaye Ousmane waaw ni borom toppale yi dañuy wax boo leen waxee ak dëgg ñu ni ñu gaarawaale la ni murit bi ñi yàq yëf yaa ngi ci biir ñag bi loolu lañ lay wax ñi nekk ci murit gi ñooy yàq murit bi ñoo kontar murit bi ndokk boo leen waxee li nga wax nii ci murit gi laa bokk ni ñëpp moo tax ma ciy wax lii ñu delluwaat wax la ni ñi yàq murit gi mooy ñi nekk ci biir loo leen mënal te ñuy tappale rek am nañ lay ci yëpp waaye wax dëgg yàlla li nga wax nii loolu la yàlla xam na ni loolu la ndax man li ma ci xam mooy bu murit yemee ci nun ñi jébbalu bu fekkente ni jarutul diiwaan jarutul waxtaane ndax nun murit yii ci Sénégal jébbalu nañu ba noppi loolu kon mooy tànn nañ Sëriñ Tuubaa ba noppi nun matunoo wax nun kay xanaa li ñuy mat a wax ci nun mooy nun nu wax nu bu dee murit nu nuy def ñu waxtaan ci sunu biir yan tànk la ñuy taxawee ngir nuroo ak i murit ngir ki bëgg la nekk ki nekkul murit mën a dikk ci murit wala ñi ko xamul xam nga Tuubaa ak turam wi
ni mu rëyee ni mu rëy nga xam ni Serigne Touba moom fexe na ba dëkkub tubaab bu nekk am na fa kër waaw moom fexe na loolu ak ñëw fi mu ne fu waaw bu tubaab yi bëggee am kër dëkkam moom bi mu bëggee am kër tubaab yi dafa wuti kër ngir wane ak murite nu mu mel ñooñu buñ demee ba ñi nekk bitim réew wane ak murite nu mu mel tubaab yi fëx ñëw fekk suñu Tuubaa fekkee nu nii désordre bii pop kenn mësu koo gis mais tubaab bi nga xam ne nekk na New York wala bi nekk Paris gis ni Paris ak New York ni nu organisé mu wàcc fa loolu ngir ñëw ci nun jël li nu yor fekk nun ak désordre day xam ne moom la mu bàyyee tane li mu fi mu jëm wala loolu la di nun kat man day tubaab ba nekk New York bu xamee ne yow moo la gën a nite lu muy ñëwee ci li nga yor waaw kon wax ji fu mu jëm ak yow ki ngay waxal koo bëgg a gondi koy gondi koo bëgg a gondi xanaa du murit bi ñëw Tuubaa ba noppi ndeyam murit la baayam murit la maamam sax murit la koy gondeeti ki nga waroon a gondi moom tegu la fenn ndax wanoo ko lum la jàppe wanewoo ko sax lu nekke nit wanoo ko indil sa jikko ji ju baax ji nga wan ko jikko ji la jàngal nga wan ko waneel ak nite wane ko ci mandu wane ko ci bañ a gàddu ak bañ ko ci bañ a lor kenn wane ko ci li nga xam ne moom amu ko nga wan ko fii mu gis ko waaye nun daal nu ngi noonu rek nun dara baaxul ci nun dara baaxul xanaa yor làmmiñ wu rëy rek Sëñ Tuubaa kay moom Sëñ Tuubaa dañ koo bañ Sëñ Tuubaa ñu ko bañ kay Sëñ Tuubaa li mu def moom kenn defu ko moom moo naaw fii moo dugg ci suuf si moo nanga yow te nga bàyyi loolu te nga góorgóorlu yow murit bi doon taalibeem 88 628 06 18 mbokk mi bismillah asalaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatullah mbokk mi noo tudd ak foo ñuy wooye man Moustapha Seck Moustapha Seck maa ngi lay nuyu di jaar baax sëñ Lo Ousmane Lo waaw jërëjëf Seck jaare kañ boobu noonu sa invité bi waaw moom moo ma invité de moo la invité moom moo ma invité de yow émission waajal xale yi dama doon kii si Facebook léegi waaw man maa yor may waajal xale yi waaw direct bi quoi waaw nga dëgg waaw waxtaan bi am na solo lool sax wax dëgg yàlla jërëjëf suñu sa yéen ñi yar yéen ñi jàngal na lay murid wala comportement murid waaw dëgg dëgg yàlla surtout comportement bi comme ni ko développé dafa am solo am na solo way parce que li ñu lay dajalee tamit di la waxtaan sëñ bi du la wax benn comportement waaw ñu la ko wax dëgg da nga fay nekk daal bay dem daal daanaka yow doo fa jëlee dara di lay wax loo xam ne lii de loolu nga xamoon ba ñëw sax yow loolu nga xamoon ba ñëw waaw xamoon nga ko loolu la indi ci nga juddu am ñoom daal dama yaakaar ne bi ñu waxtaan murid débutant yi rek waaw boo xam ne yow comme ni waxee da nga fekk say waajur nekk ci waaw dëgg yàlla émission yi daal moo am njëriñ jërëjëf Sëñ Tuubaa dafa jara wax ci murid moom kay dina war seen émission yi dafa nekk ci plateau mag yi ñu ngeen siiw ndax da ngeen wax ni loolu mooy développement murid murid ko bëgg a développé nii ngeen di def yéen ñi ngi def nii yéen ngi développé murid bi jërëjëf waay jërëjëf yéen a ngi koy yokk wax dëgg yàlla tubarkalla jërëjëf Cissé Moustapha Cissé Dakar ngay wootee maa woote Dakar Moustapha Seck la waaw Moustapha Seck di ñuy seetaan ci loolu yàgg naa ko déglu ma Baye Fall yàlla na ko yàlla yërëm ndeysaan sama waa jàngoog nag ndeysaan yàgg naa ne ci waaw ndeysaan xamee sa Baye Fall moo tax ma xam la waaw ndeysaan waaw moo tax ma xam la jërëjëf Seck jërëjëf di jaar bu baax jërë ngeen jëf tubarkalla waaw barakallah Sëriñ Fallou Cissé yàlla na ko yàlla aj ca Goyaar jégg na kawe bu fi yemoon sax baax waaw bindal Moustapha Seck waaw incha allah bu neexee yàlla ci YouTube ba la nekk bu neexee yàlla gaaw bu jot rek ndeysaan da nga xam nañ ne yaa ngi déglu ndeysaan ndax wax na ju wax ju kawe te boo déglooy kàddoom nga xam ne mi ngi déglu waaw ndeysaan loolu kii waaj na niit na ba nite waaw xam nga waxi daanukat yenn yi di jël àjjana yi di ko séddale comme ko yor sa paquet beurre bëggoo gaa yi jëriñu moom murit gi dafa mel ni murit gi lu la ci waaye dig jaarale ko ci lu yomb da lay nax kay barkeb Sëriñ Tuuba tappale yu bari yi te sëñ bi ma may nangam sëñ bi mayuñ ko dara daa jënd bàkku rek sëñ bi daa jënd waaw yow boo jënd looyam moo way waaw kay nan war a góorgóorlu danoo war a góorgóorlu boo ko waxee nag day mel ni
day am kenn ku lay tontu ku toppale ku lay tontu loo xam ne lii doo ca mën dara maanaam day tontoo làqatoo nun murit li nu mel nii xaaral boo gisee nu ñuy mbëkkantee Touba ni ñuy gaaree oto yi ni ñuy toggee ak kii da ngay gis koo xam ne day seexu sifle fukki topp ko mu ne mbëkk fii mbëkk fële ay yooyu problème la yow du nite yow nan danoo war a nite nekk ci nite gi da ngaa bëgg a yóbbu ndogu yóbbu ko te kenn du yëg gis nga bu yóbbul yëf yi bu ko kenn yëg lan la ku loo bëgg a yuuxu ci nit ñi mbëkk nit ñi ak yooyu qu'est-ce que nit ñi danoo 28 xanaa génnuloo gis nit ñi ni nu mel ci àdduna bi te itam xanaa nit ñi bu nu ñëwee loo leen di présenté maa du ndof gi yàlla de da nga koy gis de. wax naa ko benn waaye mu naan ma mën ci murid man ko man sama baay ci Serigne Touba la judd woon la jébbul woon barke Serigne Touba Baye Mansour barke Serigne Touba man sama baay ci Serigne Touba la jokkuwul ci ñi kenn kii jokku kenn kooku kenn man Cheikh laa man dara dama ceddo laa dama Cheikh ab ceddo laa ñëpp maa bañ lank laa def maa Cheikhul kenn maa ceddo maa ceddo ba mu neex ma ba xam waaye nag maa murite ba néeg xam ni man boo mag séenee may dem sax nga xam ne yii ñuy wax nii du ma ci dugg maa ci duggul bëgg naa danaa juum ne ñëpp nag danaa juum ni ñëpp di déconné ni ñëpp léeg si ñëpp waaye yow xam nga yow itam gis nga ko ni ngay def yow lu laa vitesse bañ nga lu laa vitesse bañ nga ko loolu de wér na mu waaw nit ñi nag waaw fokk nun nu waxante suñu biir dëgg noo ngi waajal màggal gi nanu màggali ci ni nit di màggalee oto yu bari yi mënut a ñàkk circulation waaye circulation bi na ko nit ñi mun nan toppante ba Touba nanu toppante ba Touba gis nga ñii di génn nan teg aw nit ci biir ku génn foo wërta génn nan la fa téye amul bindal la déedéet nan la fa téye ba màggal gi weesu yaag ña nekk ca oto ba suñ yoon nekku ci ñoo permettre kooku mu dugg ci nan xaar ba màggal boo yàkkamtee da ngay teel a da ngay def ni man xam nga man kañ lay dem bu màggal gi desi fukki fan kenn laa dul romb xam nga kañ lay ñibbisi bu màggalee ba mu am fukki fan sama yoon ku ci ma fi gisuma circulation yëguma ko te bu ma demee gaare sama oto bi foofu moo taxoon ñu sàccoon sama batterie bi te yëguma ko fa laa koy wàcce rek du ma ko taal du ma ko déwuma fenn dikkuma fenn man rajo dowuma kii fa laa koy wàcc ba màggal ba bu ma ñëwee bu ma ko fekkee batterie bi dee na di ndeke dañ ko yóbbu te yëguma ko affaire bi noonu la demee bàyyi ay est-ce que ñooñu war nañoo màggali màggal gi loolu bokk na ci di murid bu sàccul baaxul ëpp naa def il faut que nu am ci murid ñëpp am ci sàcc ji xam nga nun damaa bëggoon ñu nit lu am ci mbokk yu baax yi am ci ñiy gis yàlla am ci malaayika yi am ci sàcc yi am ci fenkat yi am ci nangam waaye bu nu xoole benn groupe bi maanaam xoole ñu dof yi déedéet kon daf yi da ciy ëpp bu nu xoole sàcc yi kon sàcc yi da ciy ëpp nan nu xoole murit yi ndax murit yi ëpp ci lan mooy murit nu seet ko jaar ci yoon wi ndax gis nañ Cheikh Ibra moo mandargaal murit nag wax dëgg yàlla kun fi mën di tudd Cheikh Ibra moo fi mandargaal murit kun fi mën di tudd taalibeb Cheikh Ibra nga barkeb Serigne Touba moo wane yoonu murit moo fi mandargaal murit nan ko seet nag sëñ bi jaar ci yoonam ak koo mënti doon Mbàkke nga sant ak Faal nga sant ci yam jaaral ci yoonu Cheikh Ibra rek moo fi mandargaal murit Serigne Touba Cheikh Ibra looloo fi xew looloo am nag loo ci mën di wax looloo am ma bu nu waxee leneen ni nan wax leneen waaye lii moo fi am ndax Serigne Touba Cheikh Ibra ngay wax te moom moo jaar ci yoon wi kon nan ko seet ci aw yoonam ñu nite ñun ay nit lañu ñu nite aw sunu yoonu bopp lan am yoon woo fi mën di créer du woowu yoonu murit moom fii rek la tur wi moom noo ko moom màggal sam sunu màggal la noo ko moomal sunu bopp yooyu yëpp noo ko moom kon nan jaar ci yoonu ñi ko créé woon jaar ci xam ne nii la mën a demewul neneen ni dañuy naxante
kenn ku nekk di waxal sa bopp bëgg sañse na yi nangam ñi jox la aslëf ngay jéem fii wala buñ ko jaaree nii dootoo woomle buñ ko jaaree nii waaye nan lank nun ñooy yoon wi nun taalibe yi nun dof yi nun nooy yoon wi non yoon wi mu ngoog njorowal jàmm kon day xam naa dama waroon a tàggoo nga tëj. déedéet man wax naa njorowal jàmm ba noppi yëf yi jeex na ci man yàlla nañu yàlla defal màggalug jàmm nu dem ci màggal ga dellu si diw nit dem màggal ga diw nit dellu si donc ak fu mën di jóge waaw ñi jóge Ngaay Mexe ñi jóge Njaañ Njaga ñëpp nun ay murit lañu nun murite joxante cër jaar fi nu war a jaar ku nekk jox cër sa moroom dem fa ca Touba dem gi rek mooy màggal sëriñ bi dem gi yóbbu li nga yor màggal sëriñ bi dem bi teral nit ñi màggal sëriñ bi dem jaar ci aw yoon màggal sëriñ bi leneen lu dul loolu mu ngi noonu njoorowal jàmm man dem na waaw jërëjëf kon fa tabarakallahu jërëjëf Baye Ousmane wax ji am na solo kon xam naa ne mboolem ñiy déglu ci réew mi ak bitim réew egsi nañ ci fi nga xam ne fi la ñuy bëgg a wàccee sunuy kàddu ndax li nu cëriloon ci wàllu waxtu technicien bi tàllal nañu léegi xam naa benn baaraama des wala benn minute defe naa mooy des wala jeex na tàkk su ko defee dañuy daal di wàcce sunu baat sant ñëpp gërëm ñëpp te jéglu ñëpp nag ndax léeg-léeg wax ji diis waajale demee noonu wallaay soxna Khady Ndiaye yàlla fay ko su ko defee ñu xam ne rek dañoo bëgg lépp baax loolu rek mooy solo yi nuy wax te lii nuy wax it yàlla seere nee na waxuñu ko rek ngir bëgg nit ñi def ko nu toog ni si Muntaxa nekk rek ca la ñuy jéem lanu man digle na def na nu noo ngi jéem a waajal te fas yéene jéem a waaj nag ñu wàññi sañ-sañ yi wàññi pëcc xoo yi ñooñee yor seen marchandise yu bon ya denc ko ci seen magasin ca marché ca biir Touba duñ cité benn bàyyi benn ako denc ca biir këram bu màggal gi jotee mu bëgg koo génne jox ko taalibi Sëriñ Touba yi te naa day màggalut waajut itam nag loolu ku murite waru koo def na kenn ku nekk jàpp ne maay Sëriñ Muntaxa maay Sëriñ Cheikh Aliou Mbacké maay Sëriñ Ahmad Mbacké maay Baye Ousmane Lo maay Sëriñ Cheikh Fall Mbawar lépp daal di mën a nëtëx loolu daal moo nuy jëriñ teet moo nuy amal njëriñ waaye ak cam ñun ñëpp kenn ku ne war na koo moytu gërëm Alaaji Ibrahima Cissé bu baax ci wàllu nikk ne tekk bi ak sëriñ Aliou Ndiaye gërëm sëriñ Ablaye Samb ki ci Pangoom waaye gërëm Alaaji Dawda Gueye ak ki ci Pangoom wàcce sunu baat gërëm Baye Ousmane lool kon wasalaatu wasalaam ala rasulillah jàmm ak jàmm jërë ngeen jëf ba beneen yoon baari yàllaaw ma bil xiyaasi mimman jàltool yaa ilyaasi unsuru janaabi inde sayrin wa xadar walaka xaarini bijaa inil mudar تفضلا على رب الوزر فيك وفي خير الورى نور النشر أحبيتني يا خير واد وخلوات عن جسدي ودبر المات وحط لي فضلا واعتلي فضلا